tey fii ñu nekk nag mu ngi nekk dëkk bu ñuy wax Taïf nekk benn dëkk ci commune bu Ngayeen nekk ci arrondissement bu Médina Sabakh nekk ci département Nioro mais nekk aussi ci région Kaolack tey nag ñu ngi fii ci toolu Momath Amine Lo lañ ko xamee mu nekk baykat boo xam ne baykatu jiwu la boo xam ne dafa lënkaloog Symbiose depuis ay at di yëngatu ci wàllu mbayum jiwu tey nag moom lañ seet si woon ci toolam bi nga xam ne nii presque yegg na ci fi nga xamee ne tey fi lañ ko war a góobee. waaw xam nga tey mbayum ceeb fii ci département Nioro buñ koy nettali taarixu mbayum ceeb ci département Nioro danañ ci tudd Symbiose waaye yàlla dafa def it danañ ci tudd dëkk bii ñu nekk tey muy Taïf parce que bi ñu amee variété yi muy Nerica dëkk yi ci lañ ko njëkk a essayé muy Taïf gi ak ay jigéen groupement bi nga xam ne tey maire Kani Touré moo ko jiite depuis 2005 mais naka noonu nag Momath Amine mii ci baykat yi nga xam ne tey jigéen ñooñu demoon nañ ba identifier leen di leen jox jiwu ñuy bay mais moom nag tey dëkk bi mun naa la wax na la dëkk bi yëpp doon bay ceeb mais amoon na benn jamono di daanoo ko jog nawet bi amaguñ variété biñ miin bi yëpp dëkk bi doo ñu ci gën a bëri dañoo découragé woon bàyyi mais nañ ne ku topp rek te bàyyi bu yàggee da nga gis yoon wi naka noonu nag moom mii tey nekk borom tool bi bokkoon na ci baykat yi nga xam ne tey lépp jiw buñ mos a indi pour tester ko moom dana engagé wu. bi ñu demee ba nga xam ne tey def nañ département Nioro gis nañ ne Nerica 4 6 ak 8 fépp foo xam ne nit mën na fa bay gerte nit mën na fa bay mboq nit mën na fa bay dugub rek boo fa bayee Nerica 4 wala 6 wala 8 dina baax. loolu tey boo xoolee tool bii ñu nekk Nerica 4 la mais Symbiose nag dafa dem di dem ba ñoom leader yi nii yëpp mu identifier leen ne képp koo xam ne yaa ngi bëgg mbir mu sax fa dàkk il faut nga lijjanti mbiru jiw li olof Njaay di wax ne lu jiwoo jeexut jogu fa ci lañ ne est-ce que Symbiose mën na continuer rek di porter baykat yi di leen jàppale ci jiw ñu ne déedéet parce que Symbiose kat ONG la mais projet yi nga xam ne tey mu ngi liggéey ak ñoom dañoo am ay durée de vie ci noonu ci la Symbiose jàppalee ñoom leader yooyu ci zone bi ba créer lu ñuy wax coopérative boo xam ne tey dafa lëkkale mun naa la wax baykat yi nga xam ne ñu ngi ci département Nioro bi yëpp ba ci biti Nioro ba ci département Kaffrine muy coopérative des producteurs de semences de riz du Saloum boobu ku ñuy wax Ousmane Sarr dekk ca Maka Ñangeen moo ko jiite tey ki nga xam ne tey mooy denckat bi sax mu nga nekk ca commune bu Diamagaajo ñii ci lañ affilié wu Symbiose nag li nga xam ne tey lépp loo xam ne production de semence la Symbiose daf leen ciy jàppale ci lan la leen di jàppale mooy fexe bañ am variété bi muy Nerica yi mais fexe am ci pré-base yi nag ñun ñu ngi koy amee ISRA wala tey Africa Rice mais ren nag pré-base yi tey ñu ngi ko am ci jàppale PDCVR ñooñu jàppale mais nekkul dañ ko may Symbiose mais dañ ko jaay Symbiose aussi jox ko coopérative bi aussi tànn baykat yi mais ñun en tant que technicien nag ñoo leen di jàppale ci identifier leen vraiment baykat yi nga xam ne boo leen joxee pré-base dinañ ci waslu seen àq boo xoolee tool bii nga xam ne borom waslu na ci àqam da nga xam ne boo ñëwee doo fekk benn hors-type amul benn mélange aussi isolement bi benn ceeb dendul ak moom parce que zone bii mu def ko gis nga ne amul fenn ceeb kon kii ci pureté variétale day am à 100% variété bi parce que amul lenn lu ko fécondé wala lenn lu koy rax te loolu bokkoon na ci critère de choix yi pour bu ñuy tànn bayu ceeb ñu ne fi nga ko war a bay na isolement bi diggante mu mag ceeb ak morom ka lu mu boni nañ daan dante 2 à 5 mètres mais tey boo ñëwee fii isolement vraiment gis na ne dem na ba ci àll bi fi nga xamee ne ceeb nekk fa mu ji fa ceeb bi toppatoo ko dem ba même jël clôturer ko ndéeg yenn yi nga xam ne mën nañ ko attaquer surtout divagation animale yi dëkk bi ñu ñëw baykat bii di Momath Amine Lo nekk na ci baykat yi nga xam ne tey depuis Symbiose démarré ak ñoom te ba tey ji moom sans Symbiose mu continuer di bay ceeb waaw am naa ci satisfaction bu baax a baax parce que tey bu fekkee yow lañ sas ngay tànn boo demee tànn bu échec amee ca ka tànn mooy njëkk a rus mais bu ndam xamee ka tànn mooy njëkk a ndamu kon comme man dañ ma sédd def ay proposition def ay pré-identification mais su ma yóbboo pré-identification yóbbu ci coopérative bi ak
directeur exécutif Symbiose ñoom ñooy validé ba fisale ne ñii d'accord nañ ne ñu bay ñu soog leen da jël jiwu bi ak engrais bi jox leen ko. kon loolu suñ ñëwee gis ci wax dëgg yàlla ñi nga xam ne tey man maa defoon pré-identification bañ validé ñu nekk ay producteurs fixe léegi ñu joxe ay résultats kon man dama ci ndamu. mbayum ceeb mi moom bi ma ko commencé ba léegi bi ma koy commencé daal dama yaakaaru doon sax ne maanaam ceeb moom pour bay ko ci jéeri ji pour dox gëmuma woon loolu waaye dafa am benn at ma dis ñu koy bay fii dëkk bi dend ak Daaru Salaam ma fexe ut ci jiw boobu ñëw essayé ko fii sax laa ko njëkk a bay bi ma ko bayee yàlla def mu baax at boobu xam naa app benn paanu ceeb rek lañ ci am kaama ci teg ñoom Babacar Badiane ñëw fii commencé fi indi jiw wax dëgg yàlla comme ni mu ko waxee rek di ko jox jigéen ñi ñoom mère Kanine ñuy tool yooyu it ma gis muy baax lool ci laa commencé ma it fexe dugg ak ñoom di jot seen jiw bi boobu ba léegi nag ñu ngi ciy gis avancement wax dëgg yàlla waaw ndax ceeb bi ñun maanaam ceeb daf ñu sonal boo bayee gerte bayoo ceeb bay dugub lépp daanaka ci ceeb bi lay dellu soo fexee nag nga am ceeb bi di ko dundee loolu dana am fu mu lay mën a nekk waaw ñoom de wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu dañ ñu de teel a jox jiw bi dañ ñu de teel a jox jiw bi bu engrais jotee it yenn temps yi bu manqué wu dëgg fii danañ teel a jot engrais waaw dañuy jox jiw dañuy jox engrais waaw su ko defee bu ñu la joxee jiw comme man li ma leen doon wax Badiane dama leen wax ne man daal jiw moom teel rek laa ci bëgg su teelee ñëw daal ndax ceeb boo ko yéex a ji rek daanaka ne mu war a mel du ko mel xam nga ci ndox mi la war a ñor su fekkee da nga koy yéex a ji su taw bi demee ba arrêté rek dafay échec moo tax da nga koy fexe di ko teel a ji soo ko teel a ji moom mu ànd ak ndox bi heure bu fi ndox mi mu ñor ci biir ndox mi ndax ceeb moom dafa bëgg ndox waaw dañu jàppale ci loolu bu baax nag wax dëgg yàlla xanaa li des tuuti kay mooy ay matériels yu xam ne maanaam yu koy góob ak yu koy bàcc machines yu koy bàcc yooyu daal moom suñ ko mënoon am danañ ko gën a ñemee yaatal ndax ceeb li nga koy gis nii bu ñoree dafa yomb gaaw rus liggéey bi am nu mu yéexee dafay tasaaroo lu bëri waaw suñ doon am machines yi maanaam yu koy bàcc yu koy góob xam naa ne moom dañ ci gën a ñeme ay hectares moom waaw dañ ci gën a ñeme ay hectares. ceeb daal maa ngi wax nit ñi daal ñu góorgóorlu ci pastefu ci daal bu ñu ko joxee njëg rek dañ ci am ndam waaw ndax xam naa ne ceeb moom dafa ñu bëri nag dañ ko xaw a ragalee xol boo waxee ñu ne mbiram yëfi mbooloo la neexut a bay waaye ceeb man dama jàpp ne comme moog mboq yi yëpp nuñ koy bayee rek benn la waaw da nga koy jox njëg rek maanaam teel ko ji nangu ko toppatoo ceeb fi mu judd foo ko jiyee mu sax yees ak fi muy màgg fexeel bu heure boobu bu ko ñax sonal rek waaw su xasee jóg ba commencé toj rek jeex na waaw moom da nga koy bay nag mu set nga fexe bayaat ko soo ko mënee